Génération FM 93.4. nuyu nañ leen mbokk yi rafetlu ànd beeg programme Génération FM 93.4 waxtu xabaar yi ci wolof jot na ci Sao Koli Albert Gomis Cheikh Goudiaby. mën na bokk ci li war a gën a fas yéene ëttu jotaayu xabaar France lëkkaloo ak banque centrale ngir rek fexe di liggéey ci li nga xam te ne moo di rek luy jëmale réew yi nga xam te ñoo bokk ci CFA kanam loole Ahmadou Al Amin Lo moom mi jiite BCEAO fii ci diwaanu Sénégal moo daal yëkkati kàddu yu ni mel gannaaw bu mu tegee tànk fii ci diwaanu Ziguinchor nee na li ni mel ngir dalal xelu ñi nga xamante ni am nañu ñaari xel ci CFA gi ak développement gi mën a indil Afrique ndax am na ñu koy ŋàññ fan yi bu baax a baax di ngeen ko ci dégg ci biir ëttu jotaay xabaar yi lu toll ci rek fanweeri junni ci ay tonnes ndamaras moom la ñu jëlee ca port bu Ziguinchor dugal ko ci beneen pàcc réew mi loole ñi nga xam te ñooy kilifa yi ñoo ko daal di xamle ba tax na rek xam na ne nanu ni li ni mel tax na mu dugal ci réew mi lu toll ci ñaari fukki milliards ak lu ci tegal jàpp ni sax loolee tax na ñi nga xam te ñoo yor wàllum transport bi itam njëriñoo ñoon ci ndaxte rek lu toll ci juróom benn fukki million ak i juróom-ñeent am nañ ko ci campagne ndamaras yi ni ki ren loolee nag kilifa yi xam ne nañu naam yëf yi dox na waaye nag am na ay gàkk-gàkk yi nga xamante ni takk nañ ci te danañ fexe lu ñu mën ngir rek daal di dindi gàkk-gàkk yooyu ngir yeneen i campagne yi yaatal yi dig nañ leen ko ak Lamine Ba mi war a ñëw ci ab reportage ci yile ëttu jotaayu xabaar lii danañ ci toftal yeneen i xabaar ak itam xabaar yi nga xamante ni taataan nañ ko ci wàllum bitim réew ak itam xabaaru tàggat yaram xabaaru yëglekaay yi danañ leen ko yëgee incha allah bu ñu yeggee ci càppaandaw ga ponk waa ngi noonu faram fàcce ko moo ci des. si Sao Koli. moo ne ci kàddu gi Albert Gomis ci xarale gi ngir fréquence 93.4 Cheikh Goudiaby moo nekk ci xarale yu tax ngi mën ñu seetaan ak di ñu déglu itam ci réseaux sociaux yi Facebook Génération FM 93.4 Twitter Génération FM 934 ak itam ci YouTube la Teranga TV ñu waxtaanee rek ci France yi nga xamante ni mi ngi ca partenariat ak banque centrale yi nekk ca Afrique wala ci yenn ci ay dëkk yi nekk ca Afrique loolee nag taxut France daal di teg li nga xamante moo di rek lu métti ci monnaie CFA goge déclaration googu directeur national bu BCEAO Sénégal moo ko daal di xamle moom Ahmadou Al Amin Lo xamle na ni rek CFA gi ak monnaie la bi nga xamante ni dina dimbale Afrique bu baax a baax lu wutee lool ak ñeneen ñi li ñu yëkkate ngir ŋàññi rek CFA bi gis ni moo tax réew yi nga xamante ni moom lañ jëfandikoo yéex a développé directeur national di dalal xel yi directeur national BCEAO Sénégal dalal xel yi ni mel gannaaw bi nga xamante ni ñëwoon na fii ci diwaanu Ziguinchor gannaaw yi nga xamante ñu ngi doon amal benn cérémonie ngir rek xool financement yi nga xamante ni ñu ngi koy jagleel petite moyenne entreprise ak itam lii di PMI yi te ñu koy jaarale ci BCEAO te ñu bokk ci état yi nga xamante ne depuis UEMOA ñu déglu ko. waaw franc CFA de man damay faral di wax ni xaalis mook xoromayam buñ ko tuddee rek ci ndab dafa fekk ne ëpp na wala manqué na ñi koy wax du peuple bi boo demoon léegi laaj ñii di jaay ci mbedd mi duñ la wax mukk franc CFA boo leen laajoon ne li nga yore nu mu tudd sax xamuñu ko ña koy wax nag dafa am lu leen tax a jóg la leen tax a jóg yàlla rek a xam waaye du lu baax bu doon seen sago jaxase yëf yi ñaara am imma dañ koo wékk ci ñàkk xam wala ñu wékk ko ci bëgg a yàq franc CFA monnaie la boo xam ne ni 1960 bi sunu état yi jëlee indépendance am na réew yoo xam ne ni danoo jàpp ne France demal ma dem waaye yaakaar naa tey ku leen xool nan mel ak ñun nin mel am na différence ñun nag suñu chef d'état yi dañ ne woon dañuy toog ensemble daa di continuer bokk CFA bi waaye nag dañ ne nanu ñëw woo France mu ñëw jàppale ñu ndax lim ñu mën a jàppale réew mu mag la économie bu mag la mu jox nu li ñuy tuddee ab assurance mooy ne bu ngeen manqué devise bu ngeen manqué kopparu bitim réew ma jox leen te kopparu bitim réew boo ko amul doo importer boo ko amul doo mën a fay say bor ci loolu lan dox ba 1975 ñu africaniser banque centrale débat tey bi comprendre nañ ko mi ne mooy lan mooy ne siège bi indi nañ ko fii gouverneur africain personnel bi nag africain France amu ci benn droit de veto ku dem ci site internet banque centrale da nga ci gis texte yi waaye li ci am solo mooy ne booy jooytu ab monnaie day fekk ne baaxul franc CFA li ñuy xaar ci xaalis yor na ko.
mu ngi noonu ñu waxtaane ba tey ci googule mbir ministre bi nga xam ne nañ ko wàllum commerce Aliou Sarr bi nga xamante ni daan na présider xumbute bii ni mel moom itam daal dina am ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ñu fàttali leen ni lel boobee nga xamante ni bi rek moo taxoon kii jiite BCEAO ci wala CEDEAO ci li nga CFA bi ci li nga xamante ni moom moo di rek Sénégal daal di rek yëkkati kàddu yi ni mel moom Aliou Sarr itam rootal na ci ay kàddu ñu déglu ko ci micro Amady Khalilou Diama. tey dañu fiite ci Ziguinchor ànd ak directeur national bu banque centrale ak président association banque bu Sénégal pour wasaare mbootaay yi nga xam ne mooy jàppale lépp lu jëm ci wutal xaalis sunu entreprise yu ndaw yi ndax entreprise bu ndaw mooy entreprise boo xam ne chiffre d'affaires am weesuwul $1 milliard mbootaay gi nag dafa nekk loo xam ne lu am solo la ndax banque centrale am na ay jéego yu ci def maanaam démb bu fekkoon banque dañ ko daan lebal ci 7% léegi bu demee banque centrale bu lebalee entreprise ndaw yi banque centrale na ko lebal ci 4% mbaa yenn saa sax 2% kon muy xibaar bu am importance. banque yi tamit jël nañu dogal seen biir ne ci kaw kuréel gi nga xam ne tudd na CESE maanaam mooy jàppale entreprise ndaw yi pour wàllu financement lépp loo xam ne banque centrale indi na leen ko ci wàllu jumtukaay ñu wéeru ci pour mën a jàppale entreprise ndax xam nga tey boo jëlee Sénégal téeméer boo jël ñaar fukk entreprise kese ñoo ci am financement te boo demee réew yu mel ni Maroc téeméer boo jël daanaka téeméer ak ñaar fukk nañu am financement te boo xoolee tey dañu war a dem ci ay jongante ci biir Afrique continent li ñu naan zone de libre-échange continentale kon dafay baax ñun sunu mécanisme bancaire maanaam sunu jumtukaay ci wàllu banque mën a yokk li muy jàppale sunu entreprise ndaw yi ci wàllu financement ba ëllëg ñoom ñu mën a jongante ak seen nawle yi nekk ci réew yooyu yu mel ni Maroc yu mel ni Tunisie yu mel noonu kon lii damay sant bu baax a baax directeur national de la banque centrale sant également le gouverneur de la banque centrale pour que li nga xam ne dogal bi nga xam ne sunu njiitu réew ñoo ko jël en 2015 muy wax xam ne ñu koy doxal te it wax dëgg yàlla boo xoolee def nañu keroog tournée fële ca Kaolack def ko également ci Dakar te ñu ngi fii ci Ziguinchor mais loolu yëpp pour fexe ba boo nekk entreprise bu ndaw nga am 30 millions chiffre d'affaires mbaa lu ko gën a tuuti mbaa lu ko gën a rëy foo demee ci banque ñu mën la jàppale ci jàpp mu ci ayib mais lancer message nag pour petite moyenne entreprise parce que aussi pour ñu lebal la xaalis il faut que d'abord nga formaliser wu bu fekkee yow amoo këyit amoo adresse banque boo dem mun laa lebal xaalis donc ñoom aussi maa ngi leen di ñaax pour ñu gën a góorgóorlu ci formalisation gën a góorgóorlu également ci tàggat formation ci wàllu gouvernance ci wàllu état financier ñu am comptabilité. président kuréel bi ëmb association professionnelle des banques ak itam li xeetoo ci ni mel moom xam ne na ni ndaje bi nga xam te ñu ngi ko doon amal loole am nañ ci yaakaar waaye itam du ñàkk lenn ci li nga xam te ne rek moom moo di ay jafe-jafe yi fa nekk foog ñu lijjanti ko bu fekkee lii ñu bëgg ci objectif bëgg nañ ci gaaw a jot bokkaat lii lay wuyoo ñu déglu ko ci micro Amady Khalilou Diama. mooy liñ fi tëral dafa nekk benn dispositif boo xam ne day permettre banques yi ñeme PME yi. parce que PME yi dañoo ragaloon banques yi pas ragal mais di leen moytu parce que xamuñu seen liggéey li ñuy wax lan moo ci am ak lan moo ci amul parce que bu ñuy lebale dañuy soxla état financier soxla ay chiffres yoo xam ni ki yor activité am du ko jox importance bi parce que pour moom li muy liggéeyee ba joxe moo ko ëppal importance di bind lan mooy dugg ak lan mooy génn bu ñu gis defee dispositif bi dina permettre ñu accompagner leen pour wax naka la ñuy tenir naka la ñuy defaree seen dossier pour ñëw ci banque bi bu leen banque bi joxe xaalis naka lañ koy utiliser ba rembourser banque ba dootuñu soxla bor ba ñeneen ñu soxla bor bi ñëw donc dispositif la boo xam ne dinañu permettre ñu ñeme leen ñoom tamit ñu ñeme ñu parce que dañ leen di gunge pour wax ak ñun li ci des mooy liñ leen di jox ñu dugal ko fi ñu wax ni ko fa lañ koy dugal structure accompagnement tamit ñu gunge leen pour xaalis bi ñu utiliser ko bu ñu ko jotee ak ñu fay parce que bu ñu fayul day wàññi ñun li ñu war a am pour lebalaat te xaalisu jàmbur lañ leen di lebal. lii itam day wane ni que du garantie mooy tax banque yi leble ci la bokk mais li tax banque leble mooy xam fan nga koy dugal damay tàmm di wax clients yi ma wax ni garantie mu ngi fi. dama ko wax ni que SNR bi ñu koy créé man maa ngi jàng ba léegi garantie yaa ngi foofu pareguñ ko lijjanti donc projet mooy meilleure garantie sérieux wu entrepreneur mooy meilleure garantie marché bi mooy arbitre te marché bi pour mu arbitrer état bee ko yor wax naa ko léegi ci français li ñu def Ziguinchor tey pour région naturelle Casamance bi une semaine après ouverture u pont bi dina créer PME yi doon yëngatu ci ay produits périssables bañ a xaar bateau bi bañ a xaar bac bi
jël pont bi dem pour jaayi Dakar donc ça signifie que obstacle physique yi ñu amoon mu ngi tëb léegi des na obstacle yi nekk ci bopp nit ñi obstacle nekk ci bopp nit ñi nag mooy ñu xam ni am na ñu tànn pour ñu gunge leen ñooñu bu ñu leen gungee ba ci buntu banque bi dañu toog ak ñoom ñun ñu gunge leen ñoom ñu ànd pour li ñu leen jox ñu dugal ko fu mu war a dugg pour que ñëpp bokk ci naat bi. ñu waxtaanee ci ndaamaraas yi rawatina campagne yi nga xamante ni weesu nañ ko tax na lu toll ci 1,000 ci ay tonnu ndaamaraas jaarale nañ ko ca port bu Ziguinchor ngir mu gën a région bi dem ci yeneen i booru réew mi ñu jàpp ni sax loolee nag mu ngi dikkee ci koppar lu toll ci 20 milliards ak itam 4 téeméeri xëy yi nga xamante ni judd na ci google campagne ñu jàpp ni si itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo di transporteurs yi lekk nañ ci lu toll ci juróom-ñeenti millions ci suñuy koppar loolee mooy bilan bi nga xamante ni tukkee na gannaaw bi kilifa yi lëloo ngir rek daal di defal bilan campagne njaayum ndaamaraas yi fii ca bëtu Saalum réew ma naam ay jafe-jafe am na loolu nañu xool ñoom kilifa yi nee nañu nuñ koy jubbantee ba bu beneen yoonatee jafe-jafe yi ci jànkonteel ni ki ren ñu mun ko moytandiku Lamine Ba. xayma nañu campagne njaayum ndaamaraas bi fii ci Casamance ci année 2018 bi ñu génn li nga xam ne nag nemmeeku nañ ko mooy am na ay jéego yu am solo yi nga xam nag jot nañ ko ci def Alioune Sarr moom mooy ministre du commerce. bu ñu xayma campagne yu daaw bi boo ko xayma diggante 2017 nga méngale ko diggante 2017 ak 2018 jaayoon nañ ci port Ziguinchor lu fa jógoon mu ngi doon 56 tonnes 2018 maanaam dem na ba 31 000 tonnes 871 boo xaymaa ci wàllu liggéey ci wàllu xëy port Ziguinchor la fa daan liggéey 70 travailleurs maanaam juróom-ñaar fukki doomu Ziguinchor ñoo fa daan liggéey 2018 dem na ba ñeenti téeméer 400 emplois boo xoolee docker yi nee nañu 2017 li ñu amoon ci xaalis 81 000 francs la woon maanaam ñaar fukki junni yoo xam ne manque na sax ñeenti daaw 2018 dem na ba 57 millions xam nga loolu nekk na jéego yu mag a mag. donte sax am na ay jéego yu am solo yi nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci campagne njaayum ndaamaraas bi waaye am na ay jafe-jafe yu bëri nga xam ne nag nemmeeku nañ ko ci buñ sukkandikoo ba léegi ci kàddu ministre bi léegi. waaye li yëpp ma wax ni mënul nëbb mënul laq ay jafe-jafe yoo xam ne des na loolu waral ñu daje fi tey pour que ñu xoolandoo jafe-jafe yi fi taxaw te ñu mën ko yëkkati léegi ñu def ko léegi loo xam ne day xaar déwén ñu xaar déwén waaye lépp loo xam ne mën nañ ko saafara ñu mën ko saafara may rafetlu bu baax ren jàpp naa nee nañ ma sànq mu ñëwee que port Ziguinchor léegi système gaynde bi douane dafa am connexion maanaam soxlaatul léegi ñu jógee Ziguinchor dem ba Ndakaaru di def ay dédouanement mën nañ def lépp ci biir Ziguinchor. ñi nga xam ne nag ñoom la ñu dippee les acteurs de la filière anacarde te ñu teew ci ndaje boobee yëkkat nañu ay kàddu nag sàkku ci kilifa ñu fexe ba li nga xam ne nag moo di campagne bi ñu dëgmal lii di ndaamaraas bi ñu tàmbali di ko transformer fii ngir mën ko yóbbu di ko jaayee bitim réew jaarale ko port bu Ziguinchor. jërëjëf Lamine Ba waxtaanee ci ñàgg ak ñàngale mi pëcc xoofali ci doonu Kafountine ndongo yi nekk ca daara yi nga xamante ni moo lañ duppee établissement public secondaire commune Kafountine benn gi ni ñu ngi woy ci seeni grève ñu jàpp ni sax grève googe naam ñu bëri rek gisoon nañu war naa mën a dax ndaxte daal nañu dajee ki kilifa yi daal di waxtaan waaye bu ndigi ni ndongo yi nag daal nañu xappatiwaat ñeneen ñaari fan yi ñetti fan yi nga xamante ni danañ ko dem ci grève ne itam ci diggante boobee danañu dajale seen ay waajur waxtaan ak ñoom ngir ñu yeggee leen jafe-jafe yi nga xamante ni moo tax ñu dem ci grève dañ ci déglu kii di Boubacar kenn la ku wax ci seen tur ci micro Léon Sambou. parents yi tamit képp ku ko mënta dëgg ci rajo bi tamit baax na jarul tamit même doomam wax ko mën na ñëw fekkee réunion bi vendredi ci lycée ba suñu grève bi tey maanaam ci journée discontinue la rek ba tey maanaam dañu bëgg a imposer jàng journée discontinue te loolu arrangé wu ñu sincèrement parler daf ñu mënul a arrangé ndaxte du ñu permettre sax suñu niveau bi mu jóg waaw loolu mooy ñu gën a pousse ci loolu noonu ak plus tamit déplacement bi transport bi finalement daf ñu sonal suñu cours de soirée duñ ko mën a def suñu groupe de travail du soirée lañ ko dee def duñ ko mën a ta def te en plus cela suñu exercice mooy loolu mënoo dem traiter ces 3 exercices guddi nga nar a yeew 4 heures du matin pour xool ces leçons finalement xam naa boo eggee classe nelaw rek ngay def instant bi nii moom dajale parents d'élèves yi le vendredi buy ñëwee ñu wax leen wanal leen ni que ñoom tamit bu ñu xool ni que dëgg la peut-être dañu mën nañ jàpp ne ñu bëgguñu jàng wala ci neneen wala waa ji lu muy wax loolu moo ñu arrangé mais bu ñu xool tamit ni que waa ji lu muy wax daf mën na arrangé élèves yi wala ñoom lu ñu doon def auparavant bokkul léegi ñun lu ñu bëgg a jàpp ci loolu noonu parents yi ñu xam ni que tamit ñun
ñoo ñu war a jàppale instant bi ñu am lu ñu bëgg parce que ñoom bu ñu nee teg dëgg la ñun à beau faire mun naa ne dañuy gën a sonn rek mais ñoom bu ñu soutenir xam naa dinañ gën a jëm kanam quoi loolu moo tax bon ñu libéré te tamit dañu ne tamit élèves yi kenn bu mu jàng fii ba vendredi ñu xool ban solution la ñuy jàpp ak suñu parents yi ñu xam naka la ñuy gën a yóbbee affaire yi mu gën a baax rek. bàkk baa ngi noonu jib na ñu war a waxtaanee xabaaru bitim réew Aïssatou Diatta ñu ngi lay nuyu. fay naa la Sisao ca Nigéria la ñuy dooree yi la xabaaru bitim réew foofa nag enquête bu mag te ñu soxal ko ci wàllumu drogue fukki millions yi doomu aadama ñooy jëfandikoo drogue boobule étude mu ngi door a am ca Nigéria te tax na sa ba réew mi yëpp xaajoo ba mu nekkee seeni juróomeelu président ca république démocratique bu Congo ci lu yàggut la jànkonteel ay jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi jéem a xool nuñ koy lijjantee moom di Félix Tshisekedi di président bu république démocratique bu Congo ak ki mu fal directeur cabinet te nekkoon itam candidat ci présidentielle bi ñoo nekk di yëngu ngir loolu le mën fa dakk ca Cameroun Maurice Kamto ak ay cadre yu mu bokkal parti MRSC di mouvement pour la renaissance du Cameroun dañu fanaan ba ñaari yoon ci police judiciaire bu Yaoundé dañ leen tuumal ni ñoom ñoo yàq ambassade bu Cameroun ca Paris ak ca Berlin ñi jeexale yi xabaaru bitim réew ca Venezuela Nicolas Maduro di président wu Venezuela daa dénk ni pare na ngir organiser élection législative yi ñu dëmmal te dina si waxtaan ak opposition bi bugul itam yeneen élection wu présidentielle loolu la agence publique bu russe di RIA Novosti yëgal opposition bi war na amal sa tey ci réew bi yépp benn manifestation lii moo gënoon fal Sisao ci xabaaru bitim réew. jërëjëf Aïssatou Diatta ci xabaaru bitim réew yooyu beneen pàcc la ñuy déglu Albert bu ñu ko yónnee ñu mën a waxtaanee tàggat yaram. xabaaru tàggat yaram yi bàkk bi jib na Insa Mandiang lañ ci war a àndal salaamaaleykum. Sisao fay na la ci football la ñuy tàmbalee suñu tàggat yaram ak gone yi am moins de 20 ans ñoom seen équipe bi tey lay war a jël départ fii ci Dakar pour dem Niger pour mun a bokk ci Coupe d'Afrique des Nations des moins de 20 ans bu ñu ko war a tàmbalee le 2 ba le 17 février fale ci Niger ñii di gone yooyu la dañuy fixé objectif mooy dem Niger pour gagner compétition boobule dañuy dem ci wàllu organisation de la Coupe d'Afrique des Nations bu ñu ko war a démarrer le 15 juin ba le 13 juillet prochain 2019 mais ñii di confédération africaine de football moom moo jox information yi bees yu dem ci wàllu organisation Coupe d'Afrique boobule bu ñu jëlee information bu fédération égyptienne annoncé ñoom ñu ne dañu bëgg kii di CAF mu repousser organisation Coupe d'Afrique boobule parce que pour ñoom Coupe d'Afrique des Nations dina am coïncidence ak weer koor bi la ñii di ay réew ñu bokk ci zone Maghreb mel ni Maroc Tunisie ak Algérie ñoom ñoo def proposition boobule mais ñii di waa CAF ba léegi ñoom defuñu benn annonce publique ci modification de la date de l'organisation de la Coupe d'Afrique des Nations boobule mais buñ ko jëlee ci information bu ñu affiché ci seen site ñoom dañuy confirmer ni Coupe d'Afrique des Nations dañu koy tàmbale le 21 juin prochain ko ci wàllu transfert la ñuy dem ak kii di international sénégalais Idrissa Gana Gueye daa mel ni pare na moom daa mel ni juboo am na ci diggante équipe am mooy Everton ak ñii di waa Paris Saint-Germain pour ñu mën a def transfert doomu sénégalais boobu la ci wàllu transfert bi nag daa mel ni xaalis bu toll 30 millions d'euros moom la waa Paris Saint-Germain yëkkati ak bonus pour ñu mën a am doomu sénégalais boobu la ci biir seen équipe bi ci Angleterre la ñuy dem ak ndaje yi ñu war a am tey jii ci seen 24e journée bu 19h45 jotee ñii di waa Burn dina laalante ak ñii di waa Chelsea Southampton dina daje ak ñii di waa Crystal Palace bu 20h jotee ñii di waa Liverpool de Sadio Mané mooy daje ak ñii di waa Leicester Tottenham dina laalante ak ñii di waa Watford ci Espagne te la ñu war a am seen match de retour de la Coupe du Roi bu 18h30 jotee ñii di waa Real Betis dina daje ak ñii di waa Espanyol bu 20h
19h30 jotee ñi di waa Barcelone dina laalante ak ñi di waa Séville pour wax leen nag ci match aller bi nag ñi di waa Ville moo dóor ñi di waa Barcelone par 2 bal. après Espagne dañuy dem fale ci Italie ak seen coupe de Italia ñoom tamit tey la ñu koy amee bu 17h15 jotee ñi di waa Fiorentina dina laalante ak ñi di waa Roma bu 19h45 jotee Atlanta dina daje ak ñi di waa Juventus de Cristiano Ronaldo. ci lamb la ñuy jeexale suñu tàggat yaram ginnaaw bu ñu lamlamee combat am diggante Ama Baldé ak ci 3e Tigre de Fass Gris Bordeaux ginnaaw Balla Gaye jóge ci victoire contre Modou Lo kii di Gris Bordeaux mu ngi ñaan pour Balla Gaye de jox ko revanche pour mu mën a bëri ak moom Gris Bordeaux parewul bëri ak kii di Ama Baldé moom ku mu soxlaa bëri mooy kii di Balla Gaye de le Lion de Guédiawaye si saawo lii mooy xabaar bu ñu taataan ci wàllu tàggat yaram. macha allah jërëjëf ci bi mu yëgee xabaaru tàggat yaram yooyu ñeeg si nag ci cappaandaw xabaar yi mooy li ñu taataan ci xabaar ci xëtu yëglekaay yi ñu xëyee ci bëccëgu tey ji. xibaaru yëglekaay yi ak si saawu ko li dëll nag jàmm actualité politique ak itam campagne yi nga xamante ni ñoo koy waajal jamono yi ngir élection présidentielle ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février ci atum 2019 li yëglekaay yi xëy biral ñu yëri ji Walf Quotidien mu xamal ñu ni rek gannaaw bi ñu doon installé directoire de campagne bu coalition Benno Bokk Yaakaar kii di Macky Sall day daal dina wax nu mu bëggee rek ñu taxawoo ko ci li nga xamante ni bi rek moom moo di terrain ba rawatina ci wàllum campagne bi yëglekaay di Walf Quotidien ne ñu sunu njiiti réew gi mooy teggaat seeswa ngir rek gaa yi jiiroo ko te moom itam bokk ci ñi nga xamante ni ñu ngi koy xëccoo moom day xamle na ni waxu transhumance la bëgg ñu teg ko ci suuf transhumance day du lenn lu dul rek bëgg ak sa réew bëgg ko liggéey itam ba tax da ngaa war a mën a dem fekk ji ñi nga xamante ni ñoom la yàlla dënk réew bi nga daal di liggéey ak ñoom loolay day ku ko def ku ne nañ ko nangul bëgg Sénégal moo gën ñu koy rek jiñ ay transhumance enquête yëglekaay nañu kàddu yi day sunu njiitu réew Sénégal Macky Sall day yëkkati na ko itam ngir encourager ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di candidat yi ñu recalé xamle na ni candidat yu ñu recalé yooyee day ñoom opposition républicaine ci la ñu bokk Macky Sall xam ne ni candidat yooyee day talal na leen loxo ñëpp nañu ñëw bokk ak moom ci coalition Benno Bokk Yaakaar bu ko defee ñu daal di liggéey ci luy tax mu gañewaat li nga xamante ne bi rek moom moo di élection yi ñu dëgmal ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février l'observateur yëglekaay moom daan ñu xamal ni rek Macky Sall day mu ngi sol gaay yi ñi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ngir ñi mën a jàkkaarloog opposition ba bi yëglekaay rek ne Macky Sall nag dànkaafu na ne mbir mi day yëfu politique la képp ku ci dugal lu bokkul politique rawatina nga bëgg a indi violence wala bëgg a tere sa morom candidat daal di def campagne électorale bu yóbboo na nga xam ni yaa ngi génn ci cadre politique te loolee leneen lañ koy lijjantee lu wu tegg politique vox populi yëglekaay ne ñu njiitu réew Sénégal day Macky Sall xam ne na ni man Macky Sall kenn musuma dégg ma saaga te du ci campagne électorale yi laa koy commencé waaye nag itam képp koo xamante ni bëgg ngaa bokk ci campagne bi ba noppi bëgg fa bokkal lu warta bokk bu boobaa nag nga xam ni loo gis na nga xam ni yow lo solo yëglekaay moom nañu sax Mohamed Boun Abdallah Dionne ci ndaje bi nga xamante ni Macky Sall ki gaayom day ñu ngi ko doon amal ni ki démb ci lañ ko xamle ni mooy coordonné programme coalition Benno Bokk Yaakaar ci campagne électorale bi ñu jëm le quotidien national ba tey daan ñu xamal ni rek premier ministre bi gannaaw bu ñu ko xamale ni mooy coordonné programme campagne coalition Benno Bokk Yaakaar day keneen itam turam bokk ci kon su boobaa day moom Mohamed Boun Abdallah Dionne mooy tëjuwaat ngir tànn ñi nga xam te ñoom la bëgg a liggéeyal Sud Quotidien yëglekaay moom daal di wax rek ci wàllum alliance yi nga xamante ni candidat bu ne yaa ngi dem ci koo yaakaar bu ñëwee dina la dooleel jéem koo wax ay kaddu yi tax mu mën a ñëw fekk si la bi yëglekaay di Sud Quotidien jox kaddu jàngalekat bi nekk ci université Gaston Berger bu Saint-Louis rek ñu naan ko Moussa Diaw moom xam ne na ni fu mu ne rek coow li moo bëre waaye élection yi day kenn gagné gu ko la yëglekaay moom xam le ni Aïda Mbodj fi mu ne moom mooy staru politique ya ndax Aïda Mbodj mi day bépp candidat mu ngi ko teg gët bëgg rek mu ñëw ngir fekk ji ko ci coalition am Idrissa Seck dem na seeti kii di Aïda Mbodj la yëglekaay moo koy joxe ba xabaar ne patron coalition Idy 2019 day sol na ay dalam dem ba fekk ji Aïda Mbodj ci këram ne ko Aïda dama bëgg nga ñëw fekk ci coalition Idy 2019 ñu ne déet na waaye Ousmane Sonko itam dem seeti ji ko ne ko de yi Aïda Mbodj man Ousmane Sonko maa lay ñaan nga fekk ci sama coalition bi bu ko defee ñu mën a dem jongante ji ci élection présidentielle yi nga xamante ni moom lañ dëgmal ci ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février ci atum 2019 jàngeen jëf jeex nañu yëkkatee fii jotaayu xabaar yi ponk yi ci yaatal léegi ñu fàttali leen ko jawriñ bi ñu dénk
dénk wàllum rek li nga xamante ni moom moo di commerce di Alioune Sarr daal dina ñëw fii ci diwaanu Ziguinchor ànd ak équipe bu mag a mag rawatina itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite BCEAO fii ci réew mi di Sénégal doon xool financement yi nga xamante ni def nañ ko nguur gu Sénégal def na ko ci petite moyenne entreprise yi ak lii di PMI ñu gis ni loole am nañ ci pàcc bu yaatu wu ñu ko jagleel waxtaanee nañu itam lii di campagne yu Ndamaras ndax ren campagne gi tax nañu jël lu tollu ci fanweeri junniy tonnu Ndamaras jaarale ko ci port bu Ziguinchor ngir mu gën diwaan bi dem ci yeneen i diwaan yi nekk ci réew mi di Sénégal loolee nag tax nañu amal xayma ci campagne googee sedd na xol kilifa yi ko seexoon ndax gis nañu nekk yëf yi dem na waaye nag gàllankoor yi nga xamante ni gis nañ ko ren itam daal nañ ko seppi ngir bu ko defee déwén mu am yeneen i lu bees ak itam ñu gën a mën a yembal yi nga xam te moo di wàllum campagne Ndamaras gi fële ci diwaanu Kafountine ndongo yi nekk ci grève bi ndég ni ñu amoon nag ndaje ak kilifa yi nga ko wàllu njàng ak njàngal mi foofee ñëpp yaakaaroon ni léegi grève bi danañ ko teg ci suuf tey nag lañ ko gën a mën a boyal nee nañ nag danañu dajeeg waajur ndongo yi bu ko defee ñuy xamal leen ana lan moo tax ñoom ñoo ñëw ñu dem ci grève wa na ngeen ci yaatali ci biir ëttu jotaay xabaar yi Aïssatou Diatta jaax na fi yeggee ñu xabaar bitim réew Insa Mandiang xabaaru tàggat yaram sànq la ñu yëkkatee yi le xabaar ak xabaar yi ñu tukkee ci xëtu yëglekaay yi ñu xëyee ci bëccëgu tey ji lii la woon ci xabaar si Saw ko li ma ne woon ci kàddu gi Albert Gomis ci xarale gi ngir fréquence 93.4 Cheikh Goudiaby moo nekkoon ci xarale yi tax ni mun ñu seetaan ak du ñu déglu ci réseaux sociaux yi Facebook Génération FM 93.4 Twitter Génération FM 934 YouTube La Teranga TV kaddu gi mi ngi doon bàyyeekoo en direct studio Touré Kunda ñaaling bi yaay moo nekkoon ci réalisation bi dig leen daje ci yeneen ëttu jotaayu xabaar salaamaaleykum. Génération FM.